mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. dégg na lu ne kon ci melo Baye Fall nan nangoo di jëfee ndigal di bàyyi ay tere ndigal li mooy sunu sëriñ ji buñ jiitoo luñ ñu wax nan ko def luñ ñu waxul buñ ko def ab taalibe du wutal boppam ab ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi loolu nañ koy bàyyi xel kon liggéey bii nag moom lu yéemee yéema la damay defar nii ku ci defaru nga say mbir defaru na àdduna ak àllaaxira ndaxte la Serigne Touba doon wax rek jox leen ma seen ndaw ma téye leen seenu mag yaa naa boo demee tasawudu sixaar bi mu ne yóbbulu ndaw ñi la wax waaye am na bayit yu gàtt yu mu indi si tasawudu sixaar muy yaa ayyuha sibiyaanu laa tastaxiloo anil huda wa bil huloomi fastaxiloo bil hifsi wa tilaawa wa tajba ma yaali saxaawa wala simo man laa yasaalu habida istiraha watal kibari wa man tadaraka allazi qad fata min allaha loolu la mat di bàyyi xel la dana rek waay yéen samay ndaw bëgg leen lu baax bi si njëkk nag mooy nee na ngeen fonk seen i waajur di dégg seen ndigal di bàyyi seen tere ndax waajur mooy lépp bu ko defee ngeen wut ab wasila nag wasila mooy sëriñ bu leen jëmee si yàlla mooy wala simo da ngeen taqoog man ka nga xam ni laa saaju dañ xaabida di jaamu li rabbi boromam koo xam leer na leen kii bu ngeen ko toppee da ngeen mucc adduna mucc àllaaxira kon ndaw fokk mu am ndigalu waajur am kilifteef mooy wasila bu la jëmee si yàlla ndax dañ naan ko amul kilifteef rek dina di sa kilifa te maar de taali dañ ne koot na yorul bàmmeel yar la te loolu li koy waral nag mooy ñàkk kilifa rek mooy kon nañuy fonk waajuri di dégg ndigalu sëriñ bi ci ni mu ko waree nag ndaxte waxuma nag ñun ñi nga xam ne ay sëriñu ndaw la nga xam daanaka suñuy bëgg-bëgg déedéet mais sëriñ bu la jëmee si yàlla koo xam ne du la jay waaye du la wax ni kaay yónnee ma xaalis wala yónnee ma naa déedéet waaye dinaa la deel liggéey ndax liggéey nag ci la am nit mën a muccalee boppam ay tappale amul njariñ ay caaxaan amul njariñ léegi nag yoon yu bëri na ruur lool da ngay ko wax day wut njaxasam takk ay kurusam takk përëmam ni ab Baay Faal la te boo xam ne ab sëriñ sax li muy xëy mooy di kar nit ñi ah man de sëñ Cheikh Ndigalay saa waajur waaye ba amee juróom-benn at lan ma yóbbu daara ma jàng ji alxuraan bi ma jugee njukki benn guddi laa fanaan Touba ñu jox ma sëñ Mbàkke Soxlo ma murtoo fukki at ak ñeent ban ni ma am ngërëmul yàlla moo soogu ñoo dem sa tool ya sañ ca fukkar di bay kon ku ñëw bëgg a yombal Baay Faal gi jàpp da ngaa war a kar nit ñi rek di màjjal wala nangam di solol nit ñi xamal ni loolu moom yaa ko far waaye du mbirum Cheikh Ibrahima Fall ñun ñii sëtub Cheikh Ibrahima Fall jàng nan jaar fi ñu war a jaar ñëw samp ay kër sa àll ba di bay kon ñun nan xam ne ñun dañoo war a liggéey ndax liggéey mooy war a bu sëñ bi bëggee ñu def waaw bu ñu liggéeyul bu sëñ bi bëggee fu ñuy jëlee suñu ñàkk pour defal li sëñ bi bëgg tan xam ne li ñuy defal mel ni sëñ bi dem koy defal ko sëñ bi suñu bopp dañ koy defal ndax suñu borom mi ngi wax ci alquran fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira wa yanqalibu ilaa masuura fa man saqulat mawaaziinuhu fa huwa fii iishatin raadiya lu waay jëf rek si ëllëg ci banque ba da nga koo fekk moo xam lu baax la moo xam lu bon la dafa àgg ba li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yugnihi buñ ci àggee kenn ku nekk sëñ mbir boobu da doo xam foo koy lijjantee kon wattaqu yawman turja'uuna fiihi ilallaahi maanaam nañu nangoo di toroxlu du suufee bu nangoo diis bu nangoo rëy nit doomu aadama du rëy du diis rëy nag mooy nit tooñ la nit nga tooñ nit la nag maa tooñ nga iñaane ko wax ni ko bal ma àq loolu nit waru ko iñaanee def ab Baay Faal tamit war nay rusa tooñ Baay Faal war nay jomba tooñ Baay Faal day dimbalee Baay Faal day jéggale tey jéllale loolu waxi Cheikh Ibrahima Fall la Baay Faal day jéggale tey jéllale ndax Cheikh Ibrahima Fall de li tax ma am li ma am tey jii ci Serigne Touba gis naa leetar boo xam ne Serigne Touba nee na Ibrahima Fall daa bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi boromam jàpp ma Serigne Touba yi wax de waaye neen defal naa ko lu ko gënal ay mbokkam defal ko lu ko gënal boppam jubóole koog boromam daan ni sunu borom xamal na may tamit ëllëg ku diigat mbiru Ibrahima Fall ak waa këram na nga xam ne sawaraay sa kër daaj teg sa ta leetar ba wal xayaasu billah mooy kon mi ngi muslo kon nañ leen góorgóorlu te sax ci ak taalibe tey bëgg lu baax Baay Faal du mbirum yi nga xam ñu ngi koy def takk wala tilim wala dara fu ne nga takk fa ay yéel déedéet ñun ay noobul lan bëgg lu baax di liggéey fi ne nii ñiy wuy si ak ñi dul wuy si duñ bokk mukk barke Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ni yaquudu lii kun fa yakkoonu haaji min ka bila iqdi wala taaji
te ñëpp xam na ne bi Sëñ Tuubaa di wax loolu boppam taxul dafa àgg ba naan nafaali xayri iblisa abada fi sëri saabu kulla man lam yax buda ñi gëm sëñ bi te wóolu ko nangu koo liggéeyal rik quoi yow sama borom maa ngi la ñaan nga def leen faju aajo da ngay gis koo xam ni ba mu ubbee këram yàgg na lool waaye këram du taxaw benn yoon soxnaam du mer benn yoon kon Sëñ Tuubaa naxuñu nafaali xayri iblisa abada fi sëri saabu kulla man lam yax buda lépp luy yàq buñ ko gis adduna ak àllaaxira kon Sëñ Tuubaa dañoo dimbali si boppam boole si boppam fàgguñu suñu njëriñ ëllëg ki nekk si yoon woon nag laay wax mbir moom da ngay nekk si yoon ndax man ki nekk si yoon wee neex a dimbali waaye ki nekk si ñàll yi moom kenn xamul fu mu jëm ba koy dimbali kon yàlla na yàlla defal ñu suñu mbir te sàmm ñu te aar ñu ñu ngi fii nag ci poste contrôle de Touba sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ndigal li jigéen sëñ Muntaxa ñu wax ñu bàyyi ko fi ndaxte ñoom dañoo bokk mission ñoom dañuy liggéeyal yàlla si nit ñi muy ñan Baye Fall de ku mu gis ku jàdd war na koo mën a jubbanti waaye ñoom ñu fu ñu gisee ku jàdd ku nekkul si yoon danañ ko jubbanti kon ñoom ay jaami yàlla yu bàyyi seen i kër bàyyi seen i njaboot bàyyi seen i soxna te léeg-léegi ñu tëdd ay guddi du nelaw kon nañ leen fonk ni leen fonk ni leen fonk ni leen fonk ni leen fonk dañ leen war a fonk bu baax a baax a baax ndax ñoo bokk mission lu ñuy def jubal nit jubbanti nit ñun dañu sëñ loolu donc ñu fi bàyyi jubbanti nit ak jubal di leen wax dëgg ñoom ñu ngi nii ñu bëgg Cheikh Ibra Fall lan ñu bëgg Sëñ Tuubaa ñu bëgg lu baax lan ndaxte xam nañ ni mission bu yi ñu nekk ñoom dañ leen koo dénk waaye allah kulal ñaan na yàlla retraité nag dem seen kër nag toog noppalu nag waaye nañ leen ñaanal si doole Sëñ Tuubaa bu ñu demee ba retraité nag liñ daan sonn si nit ñi yàlla leen ko suñu borom fay te dëgg-dëgg njariñ la nag yàlla suñu moom làqale ko fa yàqul muy liggéey bu doy waar nag ndax da nga gis ku ne da nga dégg lu ne waaye nag nan ko teg siraatal mustaqima rek buñ ko defee kenn du leen mënal dara ndax ab yàqkat moom ala kulli al day yàq kon nañ leen ñaanal si doole Sëñ Tuubaa ñoom tamit ñin fi fekk ak ñi fi fekkul ak ñi nekk si biir dëkk bi ñëpp nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa ak liggéey seen bopp moo leen ba yàlla leen yàlla sàmm te aar leen te wéral ñu te yàlla defal ñu ay xéewal nag ndax ay xéewal mooy tax ñu mën a mucc ndax xéewal mooy waral doo mën a def naka du neexul yàlla boo amee xéewal da nga waral doo mën a sàcc wala nangam li koy maye nag mooy nangoo liggéey rek nan leen nangoo liggéey te bàyyi xaalis dañ koy liggéeyandi xaalis duñ ko liggéeyandi xaalis dañ koy liggéey barke Sëñ Tuubaa ku liggéeyal ba am ay tappale mën ngaa waat si yàlla ay duma danga ko am ëllëg waaye ku liggéey mu leer na yaa ñàkk sa alal ji ba am ko danga si liggéeyal yàlla làqala ko fay agul nga tëdd ci bàmmeel tëdd bu feex kon yàlla defal suñu mbir te sàmm ñu te aar ñu yàgg bi di allahumma ihdina ilal haqqi wa ila tariqi mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf nañ takkaat lax saa yëpp te dem liggéey di Cheikh Ibrahima Fall di sant alali Cheikh Ibrahima Fall gépp nag ndax sëriñ bi ay xéewal la leen di defloo saa su na ci liggéey bi ñu togg ay añ fu mbooloo mu nekk ñu leen koy jox ba tey jii xéewal yi leen toggaloo kàmmu ga lañ koy yóbbu ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal tawfeex moo fu waay mën a nekk nag sëñ bi moom mën ngaa ñëw ci liggéey bi soo yónnee sa addiyee jaarale ko ci jaaruwaay yi dina ñëw ci liggéey bi kon liggéey baa ngi sëñ bi ko wootee sëñ bi nag soo wootee ku ñëw jël sa wàll ak sa leen yéesu leen googu kon day mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall dana woon ndigalal sëñ Tuubaa ku si yebal sa doom bu ñëwee doon sa baay ku si yebal sa soxna bu sa ñëwee doon sa borom kër ku si yebal sa surga bu ñëwee doon sa kilifa kon mel na ne loolu mooy message bi weesu lu Cheikh Ibrahima wane na ne solution mooy liggéeyal sëñ Tuubaa waaw mooy dëgg-dëgg mbóot mi waaw solution mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima xam nga Sëñ Samba day wax ne néewaa na nga gis nit koo xam ni nit ki damaa dégg mu ne nit di defar addunaam ba mel ne dootu fi jóg mu defar àllaaxira mel ne su lay faatu ma jàngat wax xam ne wax jooju kenn mënu ko amee ci lu liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall rek ci nga mën a nekk di ko liggéeyal ba sa adduna jag sa àllaaxira jag ndax ñëpp xam nañ ne ku nekk ci Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal bis boo koy liggéeyal ni nga toll nga koy liggéeyal waaye bu ñëw moom ni toll lay ñëwee te Cheikh Ibrahima Fall xaju fenn su ñëwee nag adduna jag àllaaxira jag kon solution bépp mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima te déglu ndigal li te topp ndigal li ñi ngi santaat nag bu baax ci ndigal li ñu Cheikh Ibrahima Fall di jox Sëñ Tuubaa di jox di ko jaar ci Cheikh Ibrahima Fall te ñu ngi koy jëfee sant nañ bu baax ci xol bi ñu Cheikh Ibrahima Fall may bañ nangu ndigal li muy jox ndax Cheikh Ibrahima Fall damay wax ne cat ku mu jàpp bu weesu cat jàpp la Cheikh Ibrahima Fall digle nga gàntal ko wala Sëñ Tuubaa digle nga gàntal ko loolu cat la yàlla nañu yàlla mosal ci cat loolu ñu ngi sant nag bu baax ndigal li ñu sëñ bi jox tañ nangu ko sant nañ bu baax it mbooleem koo xam ni teew nga ci ndigal li ñu ngi ñaan nag képp koo xam teewul ku gis pënd bu Baay Faal yàlla sa aajo fa ci adduna ak àllaaxira ak Cheikh Ibrahima Fall kon day mel ne sëñ général mel na ne dabe ndab loolu Cheikh Ibrahima waxoon mu mel ne mbooloo bi ñu ngi fiy jëf waaye mbooloo mii nga gis am na mbooloo moo xam ne ña nga sa kàmb yi te am na mbooloo yoo xam ne ñu ngi si waañ yi te dabe ndab lañ wax te dañ ne benn tibb képp nga jox ko aji regg liggéey ni sonn képp ki leen jox ñu lekk baa ñu naan yaag ñoom a tolloo yiw yi rek xam nga yéene daal bu ànd ak yàlla ñu yàlla defal yéene ju ànd ak mën a jëf saa yu yéene nag yemeeg bañ a jëf saa yu yéene yemeeg jëf saa yu yemeeg jëf toog di yéene rek su yemeeg ki jëf ñu toog di yéene kon yéene mënut a yem ak jëf mukk Cheikh Ibrahima Fall nee na yéene ji dëgg mooy ko joxe ba jeexal
day mel ne yéene joo xam ne jëfoo ba noppi bëgg ne nga yéene naa. waaw moo tax ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla defal yéene ju ànd ak mën a jëf. barke Cheikh Ibrahima Fall. ñu mel ne général Omar Seck gi nii. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar lu bëree bëri tey rafetlu ànd bi ak yéen tey nag dellusiwaat nañ fii ci diwaanu marché Ocass fas yéene mottali ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe woon na ko ñu ànd woon seeg jëwriñ ji nga xamante si ni mooy président marchand ambulant yi fii ci marché Ocass xam naa ne bu ko defee dañ ko jox micro bi rek muy jàllale kàddu ñi mu àndal liggéey bi sëriñ bi. waaw salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di am kontaan bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne nii Serigne Mountakha yëkkati na ko jox ko Serigne Amdi Modou Mbenda mu nekk liggéey bu am solo bu jëm fii ci marché Ocass di rafetlu ndigal li tamit ñi nga xamante ne noonu la ko Baye Fall yi liggéeyee mu nekk liggéey bu mucc ayib ñu am ci xol bu sedd guyu ndax ndigal moom saa yu jógee rek tàbbi ci loxo taalibe yi xol da cay sedd guyu nag ñuy sant yàlla bu baax di sant Serigne bi di sant Serigne Mountakha bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaanal tamit Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér ak Baye Fall yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñoom it lépp loo xamante ne nii sàkku nañ ko ci liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmal Cheikh Ibra ñun marchand ambulant yi nag suñ taxawaay ci liggéey bi comme la ñu waxoon rek lépp loo xam ne ndigal la jóge kër Sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibra loolu kenn duñ ci ëppale ndax laataa Baye Fall yi ñëw fekk ne lépp loo xam ne amoon nañ ko fi te war ko fay jëlee yëkkati nañ ko ba mu oyofal liggéey bi lool li nga xam ne nag moo fi desoon ci ab liggéey suñ mbokki commerçant yi nga xam ne aussi tamit amoon nañ fi loo xamante ne xëy na yaakaaru nañ ne bokk ci te fekk ndigal li bokk ci ne ci xëy na loolu rek moo fi desoon ci lu ñuy liggéey waaye ndigal li moom ñëpp la soxal mooy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbedd mi wala sa place am lenn loo xamante ne sof nañ ko ca mu ubbi ko ci mbedd mi loolu sëriñ bi dafa wax nañ ko ci jëlee waaye nag ñi ngi sant yàlla bu baax daal comme ni nga xamante ne nii noonu la liggéey bi demee bu loolu passé tamit di masawu suñu mbokki marchand ambulant yi nga xam ne lakk gi da leen a laal avant ndigal liy ñëw mu nekk lu metti lool ñu leen di masawu tamit ñi nga xamante ne nii am nañ ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ne nii tey xëy na fi réew mi toll dina métti ci ñoom di leen masawu di leen ñaanal yàlla di wax nag bu loolu jàllee kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi ginnaaw bu ñu defee ndigal li ba pare marché bi moom kenn du ko bàyyi nii rek mu nekk ak mbooy nañ organiser marché bi ndaw yi ku ci nekk mën a am ci loo jàpp ñi nga xam ne tamit ay borom kër lañ te nekk ci marché bi tamit te jàppuñ ci dara ñu dimbali leen ku ci nekk mën a am foo toog liggéey ndax sëñ bi moom loolu rek la sance woon Touba liggéey ak jaamu yàlla rek moo ko tënk. bëggoon nañoo xam ba xam tamit marchand ambulant yi amul ñu tas dugg ci yeneen marché yi wala. waaw xam nga Touba aussi tamit benn marché central moo fi nekk ndax bu ñu nee marché Ocass mooy marché central bu Touba te dëkk boo dem tamit am na marché central comme yeneen dëkk yi waaye li nekk marché Ocass mooy marché central bi du ñàkk nag yeneen marché yi am na ay nit ñu fa nekk waaye ñi nga gis ñi nga xam ne ñoo fiy jaay fii ci marché Ocass bu ñu sañoon ñu organiser leen ñu des marché Ocass loolu daal moom mooy ngëneel li ci ñoom. maanaam yow moom yaa jiite maanaam marchand ambulant yi nekk ci marché Ocass kese wala ak ci yeneen marché yi ba tey. loolu tamit bëggoon nañu ko leeru. waaw xam nga organisation bi nag biir ñu ko sancee ñun woo nañ ñëpp amuñu fenn foo xamante ne ni am nañ différence ci kii da cee war a bokk wala kii waru cee bokk képp ku ci boole sa bopp daal ci nga bokk mais képp koo xam ne boole woo ca boppam tamit ñun mënuñu la forcer pour nga bokk waaye bépp marchand ambulant boo xam ne yëf yi ñor na la ñun boole nañ la ci suñu biir. loolu maanaam yéen ban année ngeen ko organisé woon ngir jiite marchand ambulant yi ngir ba mën leen a dimbali loolu kañ ngeen ko kii woon. waaw loolu nag dama ko fee fekk ndax man ci dëkk bi laa nekk mais ci dëkk bi laa juddoo yaroo fi mais am na beneen organisation boo xam ne moo njëkkoon a jiite loolu ma fekk suñu mag ñuy wax Moustapha Thiam yàlla def na mu jiite woon marché bi jiite woon marchand ambulant yi def fi ay at tamit def fi liggéey bu am solo ba yàlla def ni mu fi noppee jiite suñu borom def tamit ñii may àndal ñu fal ma ci seen kanam ñu ànd liggéey bi ba tey ndax liggéey bi moom man maa ko jiite waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk di ko liggéey noonu la mbir yi demee. kon noonu ngeen ko déggee mbokk yi moom mi nga xamante ne mooy président marchand ambulant yi yëkkati na ay kàddu yu am solo di sant Baye Fall yi ak aussi marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché bi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen topp Khelcom 221 TV ñooy ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko. salaamaaleykum mbokk yi topp Khelcom 221 TV ñooy amaan mbégte ànd ak yéen ci diwaan marché Ocass ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe woon na ci ndigal
fi mu nii daa mel dañoo toll ci am mottali ndax mel na liggéey bi xëy na mi ngi bëgg a catee ñu ànd ceeg sëñ Dan général mu dicteel ñu tolluwaayu liggéey bi sëñ Dan. waaw kay mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ko wér barke alxuraan waaw mu mel ne liggéeyu Baye Fall yi danoo toll ci cëppaandaw gi fi mu toll nii ci lan toll te Serigne Abdou Lahad Mbacke mu Sëñ Tuubaa dane woon ñeewul ku commencé ku yeggale la ñee te fi mu toll nii dafa mel ne Baye Fall yi danoo toll ci jeexantal bi nga xamante ni mbir mi dañ koo def ñetti pàcc bu njëkk bi ñoo ngi ci marché Ocass bi ñaareelu pàcc bi ñoo nga ca kam bi ya nga xamante ni ñoo nekk ca ndaamaatu ñetteelu pàcc bi ñoo nekk fa nga xamante ni fa la sëñ bi nekk te buñ jugee fii fa lan war a dajanteeg ñoom ñu ñaan Serigne Aliou Fall mi nga xamante ni ñun moom lañ yaakaar adduna ak àllaaxira ànd koog Baye Fall yëpp nag suñu mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV